Salam alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh bokk amé jox note isetan diaspora tv 73 ginaaw bi ni amé contentement mbékté sa su nek rek di len dalal ci bir scène bi nga xamni c'est la meilleure scène du Sénégal donc tay ñu fi nga xamanté ni moy Ngaye Diagne ndax ko wax Ngaye Diagne wax ay sé tongor défé na né ñu nek en route vers la grande finale du Coupe Mer mu nek finale bu nga xamni ñu ko wara dajé ak ki xam moy ay sé manko donc tay ki nga xamni moy sponsor di ay sé tongor di sowru sowru yi défé na ni ken du ko natablé fofu do am défoncé di nit ku baax waye tam di nit ko xamanté ni dafa am bëgg bëgg ak yéggek ci ay sé tongor ba taxna tay mu ñew daal leen sponsoriser bokk té xalé yi tenu ñu sol sewru mo leen ko jox baxi leen ko ci final bi ngir ñu mëna dem ci li nga xam té moy jogante bi ngeen xam amal nañ ko tay ak mo essay manko donc kon sewru ñu ngi lay jaajeuf lu baax baax di la wax né rek bo li nga bëgg ya ko xam yalla nako yalla defal ndax li nga defal ay sey tongor ay sey bi yépp gis nañ ko ñepp contane nañ kon bokk yi mu melni rek ni lay démé ñu fassiyene and ak yeen ci li nga xam né moy final bi rek hein en route vers le stade dam jëlé ndam li ñewal batay mbok yi ñu ngi fi ci supporter ay sey tongor yi ko na xam na ni actuellement ñu ngi ci en préparation pour dem fof ci stade donc tay ay sey tongor supporter yi mobilisé wu ñu ñep nek ci préparatif yi ñu leen fatalé rek ay sey tongor tay dañu am sen sponsor leader di ko xamné ma sooru cardan borom défoncé def na ni tay mo leen sponsoriser bo xolé t-shirt yi gaay sol sooru mo fi jaar donc kon ñuy wax rek kon ñu dem jëlé ndam rek dal di ñëwaat hein mbok yi batay rek ba taxaw ñaar ñi nga xamné def na ni ñi ngi and ak les jours de les sey tongor pour supporter leen ci li nga xamné final lu coupe meru tay bi mu nek jongante bu nga xamni c'est avec les manco donc ñu taxaw kenn ki nga xamni defé na né kenn du ko na tablé ndax def na lu la ci ISC bi di football di jouru cadé yaakaar na tay mu lay jox micro bi mu waxtaan ak supporter yi ak naka la gisé massa tay bi donc ñi lay jaajeufal di lay bëggé bu baax baax naka gisé massa Ibou Dieye ah massa tay mom yom na dañuy jëli liñu mom rek tek fa jéxal wul na samay jour ay xalé 2 ans 2 dans la yor manco amul may ñew fofu sax premier table lay tagalé ak mom premier table amul sa taxaw fofu di xalat billahi wallahi maam dañuy jëli liñu mom quoi rek nga fam par force ñaari final lañ def dañ koy jël ma sobe yalla ma ci batass ma tassé lol tassé day daw rek mais loy wax ci sooru carna mi nga xamné mom mo juk ngir jappalé ay sa mom amuñu fay mom parce que gis nañ lepp lu mu def xay tissette yop moko jox boy gis nañ lu mu def tamit loisir ci seigneur quoi mais jeureujeuf ci mom yalla ko yalla defal lu mu bëgg dal moy lol na baye yeneen gaay wax rek ay ci kon moy lolou wa non la démé nak billahi wallahi wa ñun xam lan mo sonal bëgg quoi billahi wa dis boy ma ngi lay remercier di len wax sen wacc way wurna mam sé rafal isa ñun amuñu fay billahi wallahi gune ni bëgg mo len sonal li moy koñ koñ mam bo ci nekk yow da ngay yëk sa bop ñu yëk la quoi moy lol non respect lepp billahi wallahi isa mi ni da ngay dem jëli ji ndamé dé xolal bëri na gune yo xam ni ha moy lol non juddo gun won quoi man ma ngi ni man sama premier début 5 lone batay man musuma gis ko wourna alcorane kay inshallah rabbi dañ koy supporter mu neex gaay ñoo jël coupe bi ñu ñoo fédé ko fi wourna alcorane parce que gonay do bëgg coupe de billahi wallahi day daw rek amul arrêt nek lay wax ci sooru carda mais sooru amuñu fayam parce que maam ki lay yéne mo lay defal mais ku lay yéne wul do la defal wourna alcorane kay xol bu rafet mo am solo mais ni daw dañuy daw ngir xol bu rafet waaw aduna li dong la da ngay jappalé sa morom mu jappalé la waaw bu jéxé rek jéxna wourna alcorane kay waaw loolu liggéey yaa koy am fële mais loolu liggéeyul doo ko fa am de waaw day daw rek kenn loolu wax fu ñu jógee dal mafia bi ko noosu den rendez-vous waaw mafia bi 10 boy la amul ragal rendez-vous 19h 23h ñu dañuy amiance yëngal dëkk bi yëngal tak